الخامس جروميل بي عن جابر رضي الله عنه أنه نكموم غزا قرجون مع النبي أن ينتبه صلى الله عليه وآله وسلم قبل نجد جوالك نجد فلما قفل بوانيكو رسول الله ينتبه الذي صلى الله عليه وآله وسلم قفل وانيكونا ما هم عندك نيوم فأدركتهم تدبلين القائلة وقتو نطلتي دقبتك في واد أخر كثير الحضاه وأجبري قربي بري أيديك فنصلت وجه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وتفرقت تقلق الناس نتنيا يستظلون بساكو كرلو بشجر قربيا ونصلت وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت سمورة جرون قربك سينغ فعلقت مؤت بها جمم سيفه جاسيم جه ونمنا تم نلو نومة أك نلو فإذا رسول الله أمت لما ينتي النبي صلى الله عليه وسلم يدهونا دنانو وإذا عنده أمت لما ينكنا فموم أعرابي أبسام أراب فقال منه إن هذا نككي اخترط بوتش ونا حالي جمن سيفي سما جاسجي وأنا تفكنا من نائم ما أجن لو فاستيقظت تميو وهو تمام جاسجي في يده نكنا تلوهم سلطان بمولين بوتشي قال مو wax mom samu arab bi ne man yam naaw ko ana ko lay fek min ni ci man qultu maneko allah yalla salasan yett yon la ko wax wala mu haqibuhu te bugaluko wajala sa temu tok muttafaqun alayhi jabir mo ne baam na yorante bi ñu dem ci xare ci wetu najj donte bi ñibisi ñu and ak mom ñibisi bañ tollo ci waxtu kendal nak nga xamne wacc noppalu mënta ñak bu tassé xuru yo xamne dafa am ay garab yu bari ay dekk yorante bi wacc nit ñi tam wacc kenn ku ne sé garab go noppalu nit ñi dem di wut ay garab yu noppalu yorante bi tam dem ci garabu sengu mom ci bopam mu dal di wacc mo yorante bi yëk jëssem ni ci garab gi naka mu tud nelaw nak ben sam arab ñew dal di bocc jëssi yorante bi ñew bu tim ko nak ne ko waaw ku dox sama digante yow ku témay la yorante bi ne mu ne ko allah naka yorante bi wax allah ñetti yoon rek jëss jorot bay ko ci loxol sam arab bobule yorante bi nit jëss ne ko waaw yow nak ku dox sama digante yow mu ne ko xana nga jekku ba nopi jéggale yorante bi la ko jéggal noné ba tay defu ko dara wa fi riwayatin qala wax jabir كنا نكون مع رسول الله أن ينتهي الذي صلى الله عليه وسلم بذات الرقاة ذات الرقاة فإذا أتينا دون ديك منو على شجرة تجرب ظلمة بأجد النكرة تركناها نبايعكو لرسول الله ينتهي الذي صلى الله عليه وآله وسلم فجاءت ذكر بالرواي والمشركين يفري وسيف رسول الله تجاسي يونتي النبي صلى الله عليه وسلم محلق لوك لا بالشجر تغرب غا فاخترته تم بوتشكو فقال تم وخني تخافوني دا ما رغلا قال منكو لا ديدت قال منكو فمن يمنعك انا كولاي فك مني ci man قال منكو الله يالله day net li batay jaaru net li waye da wutek be tuti ndax dane dama am na yorante bi nek ci zaatu wiqa ban agge ci garab guddal dënd kër mu far ko ko bayé mu dal wëkk jëssem nak tepp non di nelaw ak mu tepp nelaw nonu ben way ci yëfër ñew wëkk jëssem ja bocc ko tim ko ne ko waaw ragal nga ma ndax mënu ma la ray ne ko dee ragaluma la mu ne ko ku dox sama digënté yow mu ne ko xana yalla bobu net li fofu la ko yamale wa fi riwayati abi bakr al isma'ili fi sahihi ci sahihom ba قال منه من يمنعك أنا كلي فك مني جمن قال منه الله يالله قال منه فسقط ترت السيف جاسج من يده بايكو ci loxom فأغتت جل رسول الله الذي صلى الله عليه وسلم السيف جاسج فقال منه من يمنعك أنا كلي فك مني جمن
fa qala mu ne ko ku nekkal khayra akhifin di ngeen di aji japp fa qala mu ne ko tashhad nga séré ne annaka lay bir la ilaha illa ben bur illallah ndara yalla wa anni ak naka man rasulullah may ndawul yalla qala mu ne ko la dedet walakin waye man uhahiduka bina wulirante yow an la uqatilaka ma baña xexate yow wala akona te duma nek ma qawmin and ak aw nit yuqatilunaka min dañu xexante yow fa xalaate mu bayyi sabilahu yoonam wa fa ataate mu dikal ashabahu ay andalem fa qala mu ne len jiktukum dikal na len min indi khairin nasi bayiko fa ka gën ci nit ñi Abu Bakar al Ismaili andina ca sahihom bobé net li bo xamne dane ba sabu arab bi ne yonante bi kuy dox sa digënté man yonante bi ne ko Allah yalla jeesi ja ta tambalé rocciku dal di rot nako sabu arab ba téye won jeesi ja jek jekki rot yonante bi jël jeesi ja ne ko waaw yow nak kuy dox sa digënté man mu ne ko xana nga mëna fayu ba nopi jéggale yonante bi ne ko ndax nangu nga séré ne yalla rek ay boor man mi itam ndaw la lu yalla yoni ne ko dédé waye man na ma do ne lu yag yag duma xexate yow duma andate nit ñu jot ngir xex la itam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dal koy bayyi naka mu delu ci ay gaayam nak mom samu arab bobé ne len man day ma ngi bayiko fi ko xamne japp na ne mbolem nit ñi mo ci gën qawluhu wa khamja qafala moy ay rajaha deluna wal hidahu al ghaib ashjaru moy xétu garab allasi ba nga xamé ne la fo ñël nako shawkul ay dekk wa samuratu bi fathi shini wa damil mimi ashjaratu modi garab min at talhi bu bok ci talah وهي نيوم العظام نيودي ويرية من شجر الحضاه جكرب الحضاه واخترت السيف أي سله بوجنكو وهو تفقنا موم في يده من نك لخون سلطن موي أي مسلولا من نيوبوجي وهو موم نك بفتح السادي نك نك فتح سادك وضمها أكوك ضمم ديفري baadi xawa jafé ci hadith bi ne baatub xawala wañi ko ñibbi koy wax delu moy maanaam al hidahu dañ ko xewon legi moy xéeti garab yi nga xamé ne dañu reey ba nopi ami ay dekk asamuratu jëm wax nak ñukoy firé seng asamuratu garab gu reey la gu bok ci xéetu at talho te batay atal mi ngi bok ci garab yu reuy ami ay dekk ikhtarata sayfa moy rek bocc na jassi ja fek ma nga nek ci loxom sultan day mahnam maslul luñu bocci man na mas sultan man na mas sultan